nice Tawfekh yéen nga am jàmm su fekkee fu sele bien moi je suis super bien sant yàlla Tawfekh ñoo ngi cool bu baax gars yi bu leen fàtte di abonné di partager like kii ci la bokk yombul te dul di kenn kon def ko kon gars yi tey dañuy dikk ci le comédien là Tapha Touré gi nga xam si mi ngi def excellent travail sur le procès de Pastef merci waaye ñi ngi nekk ci wet ki ànd ak ki ñi nga xam ne ñaar ñi nga xam ne xam nga ay nit yu lan la ki nga xam ne moo di Ahmed Ndoye man comprendre ma Ahmed Ndoye nañu dem àndandoo ñuy déglu vidéo bi ñu xool nañu dem déglu vidéo bi te dikkaat. grave Tapha sama xarit nga Tapha ci diggante bi Diomaye faloog léegi wax ma ban jour nga ko fi gis mu toog ak ñi yor accord de paix ñu waxtaan ba signé fi dara. Diomaye non du question xaaral ma pare beneen bi. ay accord Tapha ay accord surtout ay accord international mënuñu koo dindi tey mu effectif tey. non dindi amul benn accord bu ñu mën a lijjanti ci diggante bi ñu fi faloog léegi dindi ko mu effectif ci diggante bi. maintenant xaaral parce que boobu. accord yi dañu ñëw fekk ka mu jeex. waaw après. accord yi. léegi kon nag maa bëgg a wax signé nañ fi ay accord. non déedéet dafa nànk moom laa lay wax. accord yi dañu ñëw fekk mu jeex. waaw Diomaye ni bala ñuy signé waat benn accord président Diomaye bala ñuy signé waat benn accord nan nu may ñu saytuwaat accord yi nga xam ni signé woon nañ ko boobu ak léegi ci wàllu géej gi repos boobu temps bu ndaw boobu Sénégalais dafa gis ni lépp lu daan jéggaani ci wàllum jën jafe woon nu metti woon ci ñun jigéen ñi dem marché mbir mi seer mool yi nga xam ne ñu ngi doon dem ci géej gi mun noo gis jën yi temps bu ndaw boobu ñuy noppalu nii ba léegi temps bu ndaw boobu la jën ñi daal di becc wane boppam Tapha da ngaa jënd jën ci diggante bi. kan yow ndax man damaa jënd jën man damay yónnee ñu jëndal ma jën laa ki nga daan yónni lam daan jëndee ndax moom la yëg naa ko sama poos man doomu ndar laa dooma wax jën yi ni mu demee da ngeen a feebar. non kenn feebarul fii kenn du fi taalibe kenn du feebarul kenn mais dan lay wax li nga xam da nga ciy teg sa bët te yow mënoo ko dindi xam naa ne nag li olof di wax rek bu la yàq taxee jóg ah kon kii yàq rek ngay def bu la defar taxee jóg defar rek nga Mouhamed Sall mii xam nga ni ci yàq ka tax a jóg waaye nag yàlla na la yàlla dimbali may la beneen occupation temps boo xam ne soit waa RFI jël la contrat wala yeneen yow de xanaa kon yow da koy ñaanal mu am lu promotion ndax mu génn dëkk bi nopp waaw mu nekk ci leneen parce que lii mu nekk dama leen koy audio kon lii kon ànd ak sa chauffeur ni day dem bàyyi la te sama chauffeur Macky la waaw yooyu dafa jot silence mais amul benn problème demal waa Diomaye yaa ngi may jël si mais dama la bëgg wax ni la ma jamono ji yow jeune nga journaliste ngay liggéey suñu borom may na la ci gis nañ la seetaan nañ la say émission nit ñi ñu koy apprécier gëstul li fi Diomaye teg ci lu baax nga tàmbali koy wax Diomaye defagu fi dara lu bon la ma tontu woon waa ñoom Macky nag naa la ko tontu ba ma comme maag ñoom tolloon nañ ci situation bi mais ñoom ñoo gën a démocrate quand même parce que ñoom àgguñu woon ci ay 72 heures la di la 60 ñoom ñu naan ku wax ñu jël si la tëj la prison non ku nekk sa bopp nga xam musuma fii ma àgg ak waa Pastef musuma fa àgg ak ñoom loolu laa wax maintenant li nga xamante ne nii moom mooy bilan wu ñoom Bassirou Diomaye Faye ci lu baax loolu yéen a koy wax yow waxagoo ci benn waaw xaaral ma wax la du ma ci wax benn laaj ma lu may wax looy wax li manqué laa leen di wax pour ñu koy defar yéen seen rôle mooy bu ngeen xëyee di leen tàccoo ko wayal ka ci lu baax lu ñu def man sama rôle ci position bi ma toog mooy di leen fàttali yi ñu gisul ak yi manqué est-ce que nga yaakaar ne loo wut parti politique dem ci réew mi laaj ndombal baat ni ñu jox la ko nga ba tey wëdde wax loolu ci démocratie lii nga nekk ci démocratie maa koy choisir mais bii laa choisir yow bii maanaam nga démocratie choisir. daf lay may option yu bëri nga tànn benn man bii laa tànn yow bii nga tànn wër di wax te li ngay wax tegoo ko fenn teguma ko fenn non parce que yi ngay wax ay dimanche ay jours fériés yu Ousmane Sonko dem chauffeur bi ak garde corps bi di fubal nga génn profité naan danoo xiif te yow reer nga ba suur am sa temps amoo loo def yooyu noonu. loolooy problème mu Sénégal xam nga man bu ma naan dañoo xiif man taxuma wax. xam nga Ousmane Sonko. voilà non waxin la waxin la mais Ousmane Sonko xam nga buy dem ci football nga naan stade ba xam nga stade ba. moo ko Ousmane Sonko di wax ay milliards yu bare yuñ ca def yoo xam ne mënoon nañ defar stade bu mel noonu te duñ ci def milliards yi. yéen ku la wax loolu non si yooyu lay waxee mais xam nga du Ousmane Sonko mënut a bañ stade bu Macky Sall defar. parce que réew day am sport. xam nga mais dafay wax ni maanaam tey jii ni mën nga jël benn stade def ci tant de milliards yoo xam ni yow tey stade boobu mënoon nga ko am te du egg ci milliards yooyu
foofu lay waxe mais xam nga ne Ousmane Sonko du xeex ay stade parce que moom ku ko xool xam ne ci sport lay yëngu. mais quand même Tafa. émission bi nag daanaka presque jeex na. émission maa ñëw yàq. yàq maa ñëw dindi xalaatam. yaa bu yow waroon wax ñote nga yëpp maa ko ba wax. léegi man sabotage ba nga def léegi man dama ne léegi Tafa. sama xarit léegi waaw léegi man li ma la bëgg a laaj mooy xam nga Ahmed dafa commencé wax dara loo xam ne. lii moo nekkoon vidéo bi fekkee vidéo bi neex na leen ngeen partagé ak gaay ba pare di sem s'il vous plaît di leen sem affaire yi maximum de sem et des commentaires parce que commentaires yi moo ñuy dimbali ñu xam suñuy faute yow lu mu la dikkee dara.